ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com di leen nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi. ab communiqué wala ndigal lu bàyyi ko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jëm ci daaray maam jaara ji nga xam ne moo nekk ci dëkk bu sell boobu di Poroxaan muy xamal woy juru ndongo yi nga xam ne kat seeni doom dañ fa nekk te ñu daan ñëw di amal ay visite maanaam di nemmeeku seen njaboot googu yi ak lenn ca bërëb ba sëriñ bi kat jamono ji muy joxe ndigal ne daal dina ñuy dakkalandi boobule visite maanaam nemmeeku googu nga xam ne waajuru ndongo yi doon nañ ko amal li waral lu ni mel kat mooy contexte Covid bi maanaam jamonoy mbas mile te kat jaxasoo bu bari bi laaju ko loolu tax sëriñ bi daal di koy dakkalandi ba jëmmi jamono. ci fàttali xalif général des mourides mooy xamle ne kat daal dina ñuy dakkalandi visite yi nga xam ne waajuru ndongo yi nga xam ne seeni doom dañoo nekk ca daaray maam jaara jooji nekk ca dëkk bu sell boobu di Poroxaan te jamonoy mbas mi le kat tax ñu daal di dakkalandi boobule visite maanaam nemmeeku gi nga xam ne waajuru ndongo yi doon nañ ko amal xalif général des mourides di xamle ne daal di nañu koy dakkalandi ba jëmmi jamono. senevision.com di leen gërëm di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun di sàkku ci mbokk yi ngeen wéy di gën di abonné ci senevision.com te bu leen di fàttee bés cloche bi ndax moo leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañu ko suñu site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.